dañuy woo Serigne Bara Ndiaye def gis mu ñëw jukki fi ay kàddu. waaw seen mbokk internet Yeumbeul TV comme ni ngeen ko gisee nii tey place de la nation ak rassemblement bi nga xamante ne société civile sénégalais bi nga xamante ñoom ñoo ko woote mot d'ordre bi mooy suñu milliard du rees maanaam daal bi pour récolte génnee communiqué ba wax ne léegi maanaam force fond Covid 19 bi boobu ba léegi dafa am ay problème gis nañ ne Sénégal ñi ñaa ngi waxee fu ne bi ñëwee ci rassemblement bi nag gis nañ ci benn affaire bu garaaw boo xamante ne maanaam Pape Djibril Fall dañ ko doon yuuxoo Pape Djibril Fall dañ ko doon yuuxoo naan ko bu fi jël du wax du jël kaddu gis nañ fi daal à part Pape Djibril Fall gis nañ fi keneen koo xamante ne muy Mimi Touré gis nañ ko fi comme ni nga gisee gars yi ni déjà concert casserole bi commencé na ba pare sëñ bi dafa mel ni yow commencé nga sa concert casserole ba pare. waaw du yow mu de tey lañ ko commencé ba suba mag duñu ko may dara lañ koy may il faut mu xam loolu moomul Sénégal. la moo tax ngeen yu ko Pape Djibril Fall pourtant ci société civile bi la bokk de. waaw mais xam nga taxawaayam la mi xam parce que dañoo xam nu mu doxalee du yoon bu dee dafa war a féetee askan benn yoon mais mënoo nekk tey suba ginnaaw suba nga ñëwul loolu mënul nekk. mais moom am na droit ne faruma fenn du ma opposition du ma pouvoir. waaw mais instant nii loolu arrangé wu Sénégal il faut ñu booloo bu ñu mën a ni ñu xeexee bu ñu mën a am ndam mais maanaam mu taxawee nii moom kese mënu indi fi dara xam nga il faut mu ñëw gars yi ñu ñee xeexandoo benn yoon moo gën balaa muy taxaw si boppam fale ñi ñoo ko fal. waaw comme ni nga ko gisee gars yi nee na ñoom Pape Djibril Fall soit day far ci côté nguur gi mbaa mu far côté opposition mais ñoom mun ñu la Pape Djibril Fall xamuñu ne fii la far xamuñu ne fële far loolu tax ñoom ñu salaamaaleykum kilifa gi nuyu naa la. delloo ziar baax lan moo war a sa teewaay fii tey. man daanaka sama présence moom du Ousmane Sonko la wax dëgg yàlla Ousmane Sonko moom bu waxee rek dama koy jàppee ndigal ba damay jàpp ne man sama sëriñ ma jox ndigal bu waxee bu ngaangee bala moo pare rek maa nga foofa loolu donc moo fi tax a ñëw. gis nañ gars yi di yuuxoo Pape Djibril Fall te pourtant ci société civile loolu la est-ce que loolu yoon la. nga jégal ma ci kàddu gi waaye am defe yàlla tooyut wowut moom mosoo ko sonal lamit bi moo neex boo ko dégloo rek mu terrorisé la te ñun newuñ ci yooyu day tooy wala mu wow waaw ñun daal en fait Sonko lu mu wax loolu lañ wax lu mu waxuñu ko. jaajëf waa ji nee na taalibe Ousmane Sonko li Sonko wax la wax lu Sonko waxul waxu ko donc affaire baa ngi noonu daal nee nañ nag Pape Djibril Fall soit day far du côté du peuple mbaa mu far du côté du pouvoir donc mu ne farul fenn. kilifa gi nakamu. ça va. yuuxu yi ngeen yuuxu Pape Djibril Fall lan moo ko waral. parce que dañ koy wan ne ko Sonko du moromam Sonko du morom Sénégal na jox cër Sonko bu ko joxul cër eba mu bàyyi fii ñun soxluñ ko soxluñ Pape Djibril Fall. rassemblement bi pour société civile bi la Pape Djibril Fall ci société civile bi la bokk. société civile la bokk mais ñun bëgguñ koo gis fii défiant la parce que ku def Ousmane Sonko défiant société civile bi société civile Ousmane Sonko la Ousmane Sonko mooy société civile nga ne. xoolal moo lan la Pape Djibril Fall xool Pape Djibril Fall maanaam ñi nekk fii di xeexal Ousmane Sonko ñoo ko ëpp di borom waay caméra waroon na ñëwaay maam Pape Djibril Fall ñi xeexal Ousmane Sonko ñoo ko dàq jàng ñoo ko ëpp di borom ku loolu tax ñu yuuxoo ko Ousmane Sonko du moromam Pape Djibril Fall Ousmane Sonko sa baay la ñooñu Ousmane Sonko lañ gëm même Mimi Touré c'est que waa Sénégal dañoo gaaw a fàtte dañoo war a xam ne Bakary Demba Ndiaye Mimi Touré moo fi nekkoon ñu joxe ay résultats yu normal Ousmane Sonko lañ gëm point final gëmuñu keneen. Ousmane Sonko bi. nañu dégloonte loolu moo mën a am sinon rek ñu doon lu baax ci ñun on sait que gars yi ñaan naa leen ko ñaari kaddu rek. Merci beaucoup. Merci pour le respect. Merci pour le respect. Merci pour le respect. Merci pour le respect. Ok.
ñi ngi ñëw si place pour maanaam nguur gi ñu wax mu Macky Sall ak nguuram gi que ñun nekkuñu ay animal ñun ay doomu aadama lañ Macky Sall pendant ce temps mu ne corona daa am moom mi ngi tëj doomu aadama yi alors que moom ñoom dañ doon sàcc sàcc xaalis loolu du yoon maanaam nit buñ la joxee réew da nga koy gouverner ak honnêteté maanaam gis nga lépp looloo ngor mayul badoo loolu ko xaj maanaam nit buñ la joxee loolu lépp loo xamante ne moomoo ko askan bi moo ko moom da nga ko war a respecté comme niñ la ko joxee nga jox suñu xaalis nga jël 1000 milliards yi jox ko say waa nguur ñu séddoo ko aussi tamit kilifa diine jël xaalis jox ko nga jël xaalis bi lekk ko du yoon te aussi ñu muy jàpp na leen bàyyi réew mi léeru droit presse bi ku wax mu tëj la Pape Alé Niang deful dara na ko bàyyi ñu mu jàpp nañ leen bàyyi dem ñibbi seen kër ndax moo tax ngeen di yuuxoo Pape Djibril Fall société civile bi la bokk parce que Pape Djibril Fall waa dafa war maanaam lu mu waxoon si commencement bi gars yi wàlle ko ba mu dem ba si biir luñ gëm la woon dem ba si biir bàyyi ñun peuple Sénégal ciment lañ benn yoon la ñuy tooy ñun da ngay nekk benn bopp ñu xam ne carrément yow lii nga mais nga wax lii su nga wax lii loolu yi fi gor ne ko Pape Djibril ñun bañuñu mu am parti de bu mu ànd ak Sonko bugguñu mais na wane ni opposition la nekk mu bañ a nekk fi ay yaafuus ñun ñoo ko votel ñooy wàcc ci terrain bi moom ñoo koy fay suñu xaalis pour mu nekk député jaajëf politique dañuy toog ñu déglu askan wi loolu mooy wax ji jaa ngeen dem ci kaso bi loolu la ñu bëgg su ko deful benn at moo ko fi dese sénégalais yi doyal nañ ci nguuru président Macky Sall mënatunoo jiite am réew nag boo demee ba nit ñi bëggatuñ la da ngay dem sénégalais yi bëggatuñ Macky Sall képp ku jege Macky Sall sax sénégalais yi banañ waxuma la Macky Sall mais képp ku ko jege sénégalais yi banañ kon nag Macky Sall forcé troisième mandat ñi koy pousse danoo xamul parce que kaay ma jiite leen kaay jiite ñu da koo gën a neex sénégalais yi ñoo doyal fukki at ak benn yi mu fi def sax sénégalais yi doyal nañ donc loolu moo tax man li ma jàpp mooy na jël rapport bi jébbal ko cour des comptes bu ko defee cour des comptes daal di dem wut représentant au niveau de la justice bi leeral ko képp koo xam ne laala nga ci ñu nangu alal ji nga xam ne moom nga sàccoon ku ñu war a tëj ci kaso bi ñu tëj la ci kaso bi lii moo gën a yomb ci moom su ko deful bis bu fi jógee moom Macky Sall bis bu fi jógee ki ko fii wuutu xaw ma kan lay doon mais kooku dina ko leeral kon nag mu leeral ko ci ak ayam moo gën mu leeral ko pendant qu'il est président de la république moo gën ci moom moo gën ci ay jegeñaaleem kon loolu lañ koy demandé. li ngeen mën a amee réussite bi di côté des société civile bi côté syndicaliste yi côté également partisans yi booloo boobu nag comment nan ngeen def ba réussir ko ci journée tey bi. waaw li ñu ko réussir mooy dafa am lu ñu bokk ñun ñëpp mooy alalu réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk alalu réew mi ñun ñoo ko bokk kon nag bu ñu naree yàq alalu réew mi kenn waratul a gis sa bopp politiciens yi comme syndicalistes yi comme société civile ñëpp dañoo war a àndandoo def wenn say moo tax yomboon na trop ci ñun maanaam benn groupe ñoo jël initiative bi ñun ñëpp ñu rafetlu ko ñun ñëpp ñu ànd ci ñiy way politique yi ñëw société civile ñëw sénégalais le peuple sénégalais ñëw kon loolu mooy li nga xam moom lañ ci mën a jàngate muy vraiment lu rafet parce que ñun ñëpp ñu àndandoo loolu la ñëpp doon xaar kon nag lii yàlla moom yem fii tey ñëpp àndandoo nañ ko gën a yaatal bu ko defee ñu gën a woon président Macky Sall ne ko nguuram jeex na maanaam li nga ciy jàngate daal mooy Macky Sall nguuram jeex na sénégalais yi doyal nañ ci moom. waaw mobilisation bi bu nekk loo xam ne ñëpp ko bokk mais on voit kenn koo xam ne ci la bokk mi Pape Djibril Fall mais te waaye mu indi. salaamaaleykum. ñëw. naan ma benn wax. Pape Alé Niang libération politique yi. Sénégal weesu nañu fu ñu wax di tëj ay nit ndax seeni opinion waaye su ma lay xóotal dama naan la Yewwi Askan Wi laa ñëwal ñëpp mënuñu fee ñëw mais ñu santoon ñu man Khalifa Sall Maïmouna Bousso Cheikh Tidiane Dièye ñu ñëw toogal Yewwi Askan Wi sa manifestation bi ñëwuñu nag pour def réplication politique waaye dafa am ay xeex yoo xamante ne du xeexu société civile wala xeexu politique xeexu askan la mooy bu dee dañoo bëgg démocratie apaisée dañoo bëgg gouvernance transparente mënuñu koo def ci wàllu séddoo xeex bi dañoo war a def benn say ñun ñëpp ñu xeex ko xam nga bu fekkante ne da nga dem si am réew ba ay nit xëy mënuñoo joxe dépense ñi dem hôpital mënuñoo faju ñi dem hôpital ñu leen lal amu fa
nga dégg ñuy détourner deniers publics yi boobaa mënoo fàtte sa nopp ne lii kat waa société civile la man politicien la boo demee tam ba sa am réew nga xam ne lu ñuy doxee mooy ñii dañ leen di jàpp tëj ñii ñu liquider leen ñii ñu rey leen ñii ñu dañoo réer dañoo disparaître bu boobaa dañuy xam ne la ñu bëggoon tabax si suñu biir réew mooy lu ñu tuddee une démocratie apaisée am lajj nañ ci moo tax kenn waxul seet fi nga féete ak fi nga bokk ku nekk da nga wax a taxaw ñu joxante loxo parce que dafa jaadu ñu déggante bi lu muy indiwaat mooy au moins kenn dootul dee Sénégal ndax politique troisième mandat fu ñu ko mos a jéem rek day rëy te ñii déggaguñu ne réew mi bëggul loolu moo tax il faut ñu koy fàttali di ko dajale nit ñi. gis nañ scandale bi fi génn fan yi muy rapport Cour des comptes moo loolu moo tax ñu mu gën a war a rassemblement bi tey ji bi nga déggee rapport bi yow personnellement lan la xam nga dafa am jamono yuy toll si am réew question bi warul nekk rek lan moo tax diw jël lii lu mu war a doon mooy lan moo tax lii possible si suñu réew c'est-à-dire lan moo tax nit mun a am sañ-sañu mun a jël si alalu réew mi te loolu rek la woon nañ ko assise nationale rek la nañ ko si ay doxalin xam nañu ay procédures yoo xam bu ñu ko tegee suba kenn dootu mën a laal xaalisu réew mi nit nag di nga def ay lu bari ci àdduna jàpp nañu Khalifa Sall tëj waxuñu woon na dañ ko yóbbu chambre de discipline financière balaa ñu nga def fenn dañoo jël kaso bi tëj Karim Wade dañ ko yeewal tribunal bu dee woon pour mun koo def si biir kaso bi ñooñu ko defoon ak ña ko doon jàppale bi ko Macky Sall di def ñooñu la ñu jiin tey état nag du dara lu dul ñun ñëpp nañu tolloo ci kanamu yoon la nga appliqué woon ñële moo xam dëgg la wala du dëgg waaye comme yow gëmoon nga ne loolu mooy dëgg bu ko tey tam aussi appliqué waat ke ñu fi nekk loolu moo tax rapport yi au delà peut-être même des questions yi nañu xool tam recommandation yi nañu fexe mu dara bañati fee xew parce que réew mi sonn nañu réew mi metti na réew mi diis na si père de famille si njaboot si jeunes yi xam nga tey boo déggee ñu ne rek 1 million 200 bu nit jël mooy benn xale boo jël mu liggéey at nga di ko fay 100 000 par weer waxuma la nag ay milliards donc war nañ def introspection si suñu bopp alal réew mi mu ñuy fooye ak di ko passer nañu fexe mu dem si père de famille nañu fexe xale yi liggéey. merci beaucoup. Syndicat des travailleurs de la santé. wax moom lay répété waat te gisuñu ci dara donc discours boobu ça devient redondant et du non-sens looloo tax nag bii yoon dañoo bëgg mu nekk message de la nation au président mais du nekk message du président à la nation inverse bi lay doon askan wi ñoo naan ko sëñ bi li ngay wax dafa mujjee booy suñuy nopp ñun li ñu bëgg mooy réew mu am yoon nga libérer justice mu def liggéeyam ñi nga jàpp ci prison bi tëj parce que ànduñoo ak yow nga génne leen say ñoñ yi nekk ci dëkk bi di wax lu leen neex di woote nan rey diw ñii dañ leen a rey nangam nga teg leen ci yoon ñi nga xam ne dañoo randal alalu askan wi nga teg leen ci yoon te nga mën a taxaw daal ne man pare naa ci mënuma bokk ci élection yii di ñëw nga tànn keneen ku la neex mu jiital la. ñu mën a wax ci absence seen leader Ousmane Sonko. waaw non moom xam nga jamono yi bu ngeen xoolee tous les maires pratiquement ñi ngi woon ci budget yi ak yenn activités yi programmé woon inauguration plutôt pose de première pierre laata 2 semaines même avant ñi programmé rassemblement bi donc Ziguinchor la ko fekk mais xam nañ ne président Ousmane Sonko marche du ko raté su fekkante ne mu ngi Dakar. ñëpp ko bokk société civile tout le monde mais on voit également quelqu'un Pape Djibril Fall en tant que député te waaye muy indi parfois beneen déphasage boo xam ne jot nañ ko nemme ko ñenn ci ay ndaw ak moom ba ay huée moom la mujjee alors lan mooy justifier wala lan moo koy expliquer. non loolu mënuma ci sori man Pape Djibril Fall on se connaît sama xarit la mu ngi def liggéey bu am solo assemblée nationale. jël na yoon boo xamante ne nii moom jàpp na ne nii lay defee politique dañu koy respecté affaire bi c'est pas entre nous et Pape Djibril Fall c'est entre nous et l'ennemi de la République et l'ennemi de la République n'est personne d'autre que Macky Sall et son régime
jërëjëf. sunu milliards yi du rees barki Serigne Touba. dëkk Sénégal wax ci soxlawul ñu bëri pour une cause africaine mënuñu xeexal suñu rakk yi jël mbëkk mi des ci ndox bi au même moment ay forces yoo xam ne ñoo leen di fay ak suñu yeneen du dëkk jeunesse su Sénégal lii mooy Sénégal ñi fi taxaw ñëpp jaajëf jëf wax ci bu ñu gudd mobilisation ba affaire bi leer jërë ngeen jëf. teel ma nii teel ma nii. salaamaaleykum papa ñu ngi leen nuyu. lan moo nekkoon sa lan moo war a sa teewaay dinañ ko dégg waaw lan moo war a sa teewaay fii ci place de la nation tey lan moo war a sa teewaay fii ci place de la nation. li ko fi waral mooy danoo fatigué am problème dajale suñu xaalis ci biir réew mi ak les bailleurs de fonds ak sëriñ si ak ñëpp gaa yi luubal ko luubal gi nag lañ bëgg ñu delloonu suñ xaalis intégralement 7 milliards yi ñuy wax xaw ma 6 milliards dara du ci dëgg li ministre des finances waxul dëgg ëpp na ko fuuf nañu nu ko jox te processus buñ bëggee topp gaa yi fi ñu ko bëgg a jaarale dafa gudd fan lañ ko bëgg a jaarale dañoo bëgg le président du kii comment il s'appelle président de la cour des comptes jël ko jox ko ministre des finances jox ko procureur bu cour des comptes am na procureur mu jël ko jox ko procureur tribunal ñu soog ko jox ab magistrat mu instruire ko dafa gudd duñ ko nangu. soxna si ñu ngi lay bàyyi nga présenté wax ñu yooyu ay kan. maa ngi tudd Gaël Babacar Mbaye nekk militante de la société civile bokk ci membre initiateur dynamique bi. fan moo waral sa teewaay tey fii ci place de la nation. li ko waral bëri na dañoo bokk ci kuréel yu bëri organisation de la société civile bokk na ci Afrikajom Center ak doyen Alioune Tine bokk na ci itam association des juristes sénégalaises ak bépp kuréel yoo xamante ni day jëmale ak yelleefu doomu aadama yi kanam looloo waral suñu teewaay fii nii ñu bokk itam ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo doxal bés bi. gis nañ ne combat bi tey c'est pas un combat politique mais combat société civile ba yëpp ñu gis yenn politiciens yi xam dañ fay ñëw ñu leen di yuuxoo nan ngay jàngatee loolu. Tout à fait dañoo jàpp ni aujourd'hui le rôle de la société civile c'est d'être le relais entre les dirigeants et ceux qui sont dirigés les administrés et les administrateurs gis nañ ni tey fan yële ci ginnaaw am na rapport boo xamante ni moom la Cour des comptes fësal ci lañ jàpp ni itam dafa am ñaari principe yoo xamante ni ñoo war a gouverner la gestion de nos revenus la transparence et la redevabilité et donc si on veut atteindre nos objectifs en termes de bonne gouvernance day baax ñaari ponk yooyu noonu ñu mën leen atteindre te bokk na ci itam
yenn rapport yi bu génnee ñu war a jël matuwaay mat ba justice itam mën a def liggéeyam, que lumière jaillisse sur ces questions, et c'est ce qui justifie un peu cette mobilisation. Au-delà de cet aspect, nous avons considéré que on ne peut pas se réunir, on ne peut pas réunir tous ces Sénégalais sans pour autant évoquer la fameuse question de la détention de ces politiciens, de la détention de ces journalistes, parce que nous estimons tout simplement que si on retire la capacité de faire des investigations à un journaliste, c'est qu'on lui retire l'essence même de son travail, on lui retire l'essence même de sa mission, et c'est ce qui justifie un peu la mobilisation des acteurs de la société civile, du secteur privé, mais aussi et surtout de toutes ces victimes aujourd'hui de la pandémie de Covid-19. On avait lancé une cagnotte et à travers un budget de 773 milliards, les Sénégalais ont contribué à hauteur de 19 et quelques milliards. Ces milliards aujourd'hui, day baax ñoom itam Sénégalais waruñu leen gën a gore kon fonds yooyu nga xamante ni njëppal nañ ko def nañ ko ci gaafaga réew mi day baax itam ñu xam fan la dugg nan la demee ak itam est-ce que ndaw yi jot nañ ci, donc looloo waral mobilisation bi ñu woo képp koo xamante ni rek jàpp nga ni victime bu ñu nee victime nee nañ marchand ambulant yi nee nañ taximan yi wax nañ ñooñu nga xamante ni ils se sont vus amputés de leurs droits et libertés fondamentales, ceux qui aujourd'hui subissaient les restrictions prises par le chef de l'État. On a conféré au chef de l'État tous les pouvoirs et des juristes même avaient remis en cause tous ces pouvoirs jàpp ni li nga xamante ni joxoon nañ ko njiitu réew mi ëpp na jéggi na dayo loolu itam looloo waral gars yi réunir que nos voix puissent être entendues ñu ànd ceeg les acteurs de la société civile wante nag li nga xamante ni moo gënoon a sababoon bis bi mooy ñu jox parole bi askan wi ñu jox kàddu gi askan wi ñoom ci seen bopp mën a wax li nga xamante ni daj nañ ko ci Covid bi wante itam réclamer li nga xamante ni c'est un droit qui leur répond. askan boobu noonu gis nañ ne chaque 31 décembre bu jotaan c'était le président de la République moo doon wax ak askan wi mu discours à la nation, mais suba est-ce que nekkul ne askan wi moo war a wax ak président bi à travers le conseil des casseroles. Alors oui, donc traditionnellement, c'est des faits qui se passent tous les 31 décembre et au plan national et international, c'est qui existe. Mais xam nga politique avec ses réalités, chacun y va avec ses modes de combat, chacun y va avec ses modes de lutte. Donc on ne peut que le leur concéder en tant que démocrate, mais également bien évidemment en tant que militant des droits et libertés fondamentales. Ça aurait pu être Khalifa Sall, ça aurait pu être Alioune Tine ou quelqu'un d'autre, la personne d'Ousmane Sonko, xëy na bu fekkente ni ñaan na loolu. C'est un moyen de lutte et on le lui accorde. Merci beaucoup. Ousmane Diatta mi ngi ci biir mi ngi leen di seetaan jox leen ko bi bokk au cœur ñu xam ne frère yi nga xam ne ñoo taxaw ci xeex di bañ bàyyi wuñ ba fàtte wuñu ko. Libéré Ousmane libéré. salaamaaleykum yaay boo ñu ngi leen nuyu nga bàyyi la nga présenté wu. man la Fatoumata Baldé conseil municipal Pastef Malika. yaay boo lan moo waral seen teewaay yéen waa Kër Massar tey fii ci place de la nation. ñun dañoo teew fii pour réclamer suñu 14 milliards réclamer suñu prisonniers politiques yi ñu jàpp ñu bàyyi leen. ñaari député Pire nañ leen libéré Pape Alé Niang nañ ko libéré Ousmane mi ñuy wax léegi nañ ko libéré loolu mooy ak suñu 94 milliards yi ñu jox xaalis bi nga xam ne dañ ko lekk xaalis Sénégal dañ ko génne moomuñu ko li ñuy léegi sàcc lañ gis nañ ne Cour des comptes génnee na benn rapport Covid 19 bi nga xamante ne scandale la fii ci Sénégal ñu gis na yéen Kër Massar ngeen jógee Kër Massar nekk département bu bëri problème torop lan ngeen di wax par rapport état ak justice ci xaalis boobu noonu. li ñuy wax justice mooy na leer ñoom ñu ko sàcc lekk ko nañ ko génne parce que Sénégal extrêmement sonn gi fi nekk coono gi fi nekk te Sénégal ñàkkeewuñu noonu loolu ñoo sonne noonu lu tax benn nit tëb ci askan wi yëpp 19 milliards kenn nit lekk ko c'est pas normal ñu ngi di deewu xiif on réclame justice et puis ñi nga xamante ne bi ñoo toog ci xaalis bi amuñu benn intérêt toog ci comme justice am na fekk na li ñuy wax dëgg la suñu justice réew am na nañ ko génnee nañ leen topp ba mu sës fu mu yem neex mais bu neexee yàlla dañ koy génnee du yombee noonu duñ ko lekk mu rees du rees suñu milliard du rees. Merci beaucoup. salaamaaleykum yaay boo ñu ngi lay bàyyi nga présenté wu. maaleykum salaam man la Nogoy Gueye Lo Nogoy mu Sonko dëkk fii ba Géejawaay tey ca ndekki laa gëjee woon teel a jóg ñëw fii ndax am lu ma naqari dama yuuxu ba sama baat bi dee parce que Macky Sall li ma naqari ci moom dafa bari ndax Macky Sall ñun ñoo ko faloon mais dañoo dem ba ci biir mu tas suñu yaakaar Macky Sall nawloowuñu Macky Sall bëgguñu Macky Sall bëggul Sénégal Macky Sall dëkk ci toroxal Sénégal ba ci coronavirus bi mu jàpp suñu yaay di tëj
di dóor jàpp suñu papa yi di tëj di dóor di toroxal ñu jël yëpp na ko yow la Macky Sall wëlbati ko jël justice bi ak yëpp di ñu ko xeexe di ñu dóor ci kaso bi léegi kaso léegi amatul benn valeur sëñ bi parce que léegi li tax kaso amatul valeur mooy léegi Macky Sall moo ñu ñemeloo kaso bu njëkkaan boo masaan gis police sax jël say daal daw léegi da ngay taxaw ak police di dàggasanteeg moom di sànnanteeg moom te loolu Macky Sall moo leen ko def Macky Sall moo tax léegi ñëpp ñeme police bi police bu njëkk nit ñi dañ ko joxoon valeur bu kawe mais police bi léegi Macky Sall moo wàcce seen valeur Macky Sall moo tax léegi bu gis police da ngay taxaw xool police bu njëkkaan boo gisee police da ngay daw doo fa xaar sax say daal kon Macky Sall yàlla na nga ñam kaso ba xam ni kaso mel picc mu lapp-lappi nga jàpp tëj kaso ku ne xorom si saf na sax nga jàpp tëj kaso pour lan dañoo amoon ci yow confiance amoon ci yow wóolu amoon ci yow cofeel bëggoon la Macky Sall bañuñu la mais sa jikko lañ bañ ni nga téyee Sénégal lañ bañ ni nga ŋàbbee Sénégal lañ bañ tey jii président Abdoulaye Wade jaar na fi defi ko woon nii Senghor jaar na fi defewu ko woon nii Abdou Diouf jaar na fi defewu ko woon nii yow bu la Abdoulaye Wade defe woon nii doo falu Abdoulaye Wade dalaa xàllal yaatal la abal la géew bi nga ñëw ñu gunge la nga nekk président nga dem ba ci biir di koñe nit ñi képp ku taxaw ne damay opposé wu sax yaa ngi ci kawam képp ku def loo xamante ni arrangé na la nga bàyyi ko muy tambaambalu ku deful lu la arrangé wut nga jàpp tëj ci kaso kon Macky Sall yow dictateur nga mu neex la mu naqari yow dictateur la yaay premier dictateur Sénégal. merci beaucoup. asalaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay bàyyi nga présenté pour mbokki internet Yeumbeul TV. man maa ngi tudd Waly Diouf Bodian bokk cabinet Ousmane Sonko nekk aussi responsable politique au niveau de Kër Massar. président Waly lan moo waral sa teewaay fii si place de la nation bi. waaw xam nga tey woote boo xam ne la woote société civile la ñoom ñoo ñu woo pour ñu ñëw fii wone suñu naqar ci situation dëkk bi mais principalement ci li nga xam ne Macky Sall ak ñi mu àndal ñu ngi koy doxal ci dëkk bi mooy maanaam rapport sama gars yi. day am problème. day am problème. barbarie policière ñaata litige foncier ñaata ministre yu cuune ñaata scandale ñaata ñoo am couverture médicale ngay saraxale bourse sociale rien que ton parti fàtte la patrie pétrole sarak contrat say goro marché public tubaab yi sénégalais yi kolo kolo même chat yi amuñu vergogne simee seen cere suñu rongoñ jox ñu suñu carte yi da ngaa tële xam nga ne dañ la fiy jëlee. justice bi léegi dafa naan saay li ko fi nag yëpp daf ko jaay ñi ànd ak moom ñoo ngi naan saay dégg dëgg nag yi mooy saay saay lépp lu la dig lu dul yóbbu la dig ñi dana dig waa ji ne matul dig di fekk rek ni dig kon kon ni lim la dig jaajëf dañuy woo Serigne Bara Ndiaye Serigne Bara Ndiaye daf gis dañuy woo Serigne Bara Ndiaye daf gis mu ñëw jukk fi ay kàddu présenté wu mbokk internet Yeumbeul TV. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu seen mbokk Ibrahima Gueye nay leer ñu ngi leen di gërëm di leen sant yéen waa Yeumbeul TV di rafetlu seen présence fii ci place bi nga xam ni mooy place de la nation ñëw fi nag ci li nga xam ni moo fi dajale sénégalais yëpp tey muy manifestation boo xam ne dañuy ñëw pour am naqar boo xam ne nii am nañ ko ak suñ gouvernement ak Macky Sall te it incha allah taala muy loo xam ne nii sénégalais yëpp ñoo ko naqarlu mais naqar bi foo ko takk passé na ko ndax lan dafay am benn 2021 dafa am maanaam catastrophe bu am ci réew mi muy coronavirus boobu tiitoo leen sénégalais yëpp ñu am ci njàqar loon métti ba tax yàlla suñ borom askanu Sénégal jóg taxaw àndandoo ne dañ koy xeex dañ koy ci biir xeex boobu nag président Macky Sall woo Sénégalais yi ne la l'heure est grave restez chez vous couvre-feu
takk leen maska tëj marché yi tëj jumaa yi tëj jàkka yi maanaam toroxal fi ay imam maanaam annulé fi ay gàmmo grande mosquée bi 2 ans yoo xam ne kenn jullit àjjuma loolu lépp mu boole ko Sénégalais yi ñi nga xam ne ni ay baana lañ mu tëj leen chauffeur yi di yalwaan apprenti yi liggéeyuñu garage yi tëj luuma yi tëj mu ne Sénégalais yi damaa bëgg ngeen dajale 1000 milliards pour ñu dimbalee ko Sénégalais yi dajale seen ñaar dërëm seen i juróom ba muy 1000 milliards ñu jokk ko biñ ko joxee xaalis bi mu jël xaalis bi sëñ Mountakha Mbacké xalifa général sëñ Mountakha Mbacké jël 200 millions ci addiya yi nga xam ne nii addiya murid yi nga xam ne ñoo ko jël teg ko ci loxo sëñ Mountakha ñun sax loolu naqariwuñu mais defe ni mooy ñu métti ndax sëñ Mountakha lépp lu muy def ngir yàlla la koy def ak liggéeyal réew mi ak liggéeyal Serigne Touba mu daal di jël xaalis boobu yëpp jox ko ay ministère am ñu tasaare xaalis bi loolu bu fekkoon ne am na yërmande ci askan wi am yërmande ci xeet wi waxuma ñi ci ñàkk seen bakkan waxuma ñi ci ñàkk seen liggéey mais mu alal jooju mu delloosi ko ci askan wi loolu nag moo tax tey population bi ñëw fii mobiliser wu ñu won Macky Sall ne ko taxaw nañu temm pour jëlee ko fii ci dëkk bi. gis nañ ne mobilisation bi ko société civile bi woote rapport des Cour des comptes mi ngi ci woon mais dañoo ñëw gis na mi am na yeneen combat yu si bokk comme la libération des détenus politiques ak la libération des journalistes. oui bien entendu xam nga combat moom combat la rek te Macky Sall boo seetloo régime moom yàq rek lay def ci dëkk bi corruption bi lañ doon dénoncer mais anti-valeurs yi problème yi mu fi créé ci dëkk bi yëpp aussi dañ ko ciy boole mooy maanaam la libération des otages des détenus politiques parce que fi mu ne nii dafa commencé di jàpp nit ñi yaakaar ne loolu moo koy jox 3e mandat ensuite mu boole ci sax ay journalistes ñoo xam ne duñu ay politique donc loolu yëpp le combat il est global mais tey boo xoolee li tax nit ñi gën a ñëw mooy suñu alal suñu 1000 milliards yi ñu jël ne dañ koy dugal ci pajum mbas mi ba pare ñoom ñu jël ko séddoo ko seen biir loolu moo ñu fi indi tey. merci beaucoup. merci beaucoup. Sanoto Yeumbeul TV. waaw maa ngi tudd Cheikh Aliou Bey nekk député Pastef à l'Assemblée nationale di fa teewal peuple bi yëpp ci orientation yi nga xam ne moom la président Sonko joxe teewal fa aussi Yewwi Askan Wi en même temps nekk maire Diamaguène Sicap Mbao ci biir Pastef nag ma yor massification ak vie militante ak structure parti bi loolu nag moo tax tey suñu teewaay ñu ñëw rek pour milliards yi bañ a rees. ñu ñëw pour milliards yi bañ a rees gis nañu rapport de Cour des comptes bi mu génnee scandale la def fii ci réew mi naka nga jàngatee rapport boobu noonu. bon rapport bi lu mu koy jàngatee c'est clair ah maanaam nit ñi feebar nañ tëdd seen kër ñu ne ñu bu kenn rester chez vous ñoom instant boobu ñu ngi sàcc dafa mel ni bi ñu toogee suñu kër ñoom dañoo firi seen i kees ubbi seen i poos di tibb alal yi milliards def seen poos parce que mënuñu am lu mat juróom-ñeenti ministère ku ci nekk rapport bi wax na ci yow loo xam ne kenn mënu koo tudd donc mënoo jël ay milliards. ci instant boobu ñaata nit ñoo dee ci hôpital yi ndax ko bi daf leen dal ndax amuñu woon lu ñu sol ñaata nit ñoo ñàkk oxygène am naa frère bu amoon Covid dem hôpital dañ doon wàññi oxygène bi guddi gi dañ doon yuuxu ci biir hôpital yi ñoom instant boobu ñu leen yóbbu milliards yi loolu nag mënuñu ko bàyyi pour man trop c'est trop il faut qu'on les arrête il faut que ñu goxi milliards yi amul ñaari sénégalais boo sàccee boo jëlee ginaar ñu tëj soo jëlee ay milliards ñu bàyyi ngay dox ba pare réew moo xam ne tëj toroxal ak yàq jaru doomu aadama rek moo fi nekk loolu mënuñu ko bàyyi donc régime pour man arrivé na fi mu war a yem dinañ goqi duñu arrêté nag dañuy continuer tant que ñi ngi yor xaalis bi topp ñu kenn si ñoom dañuy taxaw incha allah te ñoom ñëpp la ñu war a topp ñu delloo xaalis bi wala ñu def leen ci kaso bi parce que benn justice moo am Sénégal. gis nañ ne tudd nga fi les kaso ci kaso boobu la ñuy ñëw les prisonniers politiques ak journalistes yi ñuy jàpp di leen xoqatal di leen dugal ci kaso bi loolu tamit. mais loolu mënu nekk Pape Alé un journaliste d'investigation su demul outil information jox ko lan lay def day toog rek xaar rapport bi romb mu gis ko taf bëtam kon dañoo bëgg ñëpp gëmm ñëpp mënuñu gëmm il faut qu'il montre ça su gisee lu ko leerul ci police da ko war a dénoncer Pape Alé ñun lu ñuy wax assemblée loolu dong la wax dañuy wax assemblée fële loolu dong la wax tiim nañ leen ne leen yéen ana Didier Badji foo leen ko dugal xanaa loolu kay waxuñu lu gën a garaaw loolu Fadilou Keita li wax ñun li ñu wax assemblée moo gën a doy waar nee nañ leen di foog ngeen wax ñu ko parce que mun leen jàpp nit ñi di rey di yóbbu pare ngeen ci civil yi yéen a ngi ci force de défense sécurité yi loolu dong lañ wax waxu fa leneen daal laajte nañ ko wax waa ji nekk ba léegi est-ce que un agent boo xam ne dafa nekkoon ci biir service de secret yi mun na réer nii Sénégal léegi à perte et profit mënul nekk fi mu nekk xam nañ ko waxuñu dara ñuy for ab néew nag
dañ leen doon wax ñuy for néew fële ca Saint-Louis indi ko Dakar naan mbokk mi kaay leen xool ndax kii la kon ñoom jàpp nañ ñi dee na donc c'est-à-dire lu ne fang kenn du ko jeex donc man lu ñuy wax Sénégal patriote yi nañ mobiliser wu combat bi combat patriote yi la nañ ko xeex régime bi jóge fi parce que amul njëriñ amuñu benn njëriñ te buñ leen fi jëlewul nag fi ñu jëm dina métti si ñun ñëpp ku nekk toog di xaar sa tour nañ ko arrêté léegi ay Karim Xurum Xaq fi ñu nekk ay Ami Dia yow na nga mun a jëlee Ami Dia mère de famille nekk Géejawaay nga ne ko daal yow force spéciale nga jël benn agent impôt domaine Pape Mamadou Seck nga ne ko yow force spéciale nga te yow sa force occultiste force spéciale yi kenn gisu leen c'est pas possible les choses doivent arrêter te on va arrêter ça parce que ñii combat de terrain lañ xam dañ leen a bàyyi ñuy rocc rek ñu yaakaar nañu war a continuer di rocc su leen bàyyi ci kaw président Sonko lañ jëm te loolu duñ ko nangu incha allah léegi lañ leen di arrêté lu mu leen jaral daf ñu koy jaral incha allah. merci beaucoup merci beaucoup. manifestation boo xam ne dañ ko naan suñ xaalis bi moom bu mu bokk ak xaalis yi fi daan jaar na nga jàpp képp koo xam ne lekk nga ci xaalis bi ñu jàppale tëj la ci kaso bi ñëpp nañ leen jàpp tëj ci kaso bi ñu delloo ñu suñu xaalis ndax Sénégal yi ndaw ñi sonn nañ jigéen ñi sonn nañ kenn liggéeyatut ndaw ñaa ngi taxawaalu mu jël 1000 milliards jox ko mu tasaare ko léegi nag suñu xaalis bi dañuy exiger ku ci loxoom laal nañ ko tëj ci kaso bi nañ ko jàpp tëj ko ci kaso bi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di rafetlu seen taxawaay tey wasalaamaaleykum minallahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf